auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba. kon ñu ngi woon ci waxtaani Sëriñ Tuuba wala tom bi borom Tuuba ci xaajum ñetteel bi. am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahoo di ko jàmbat soxnaam su nanguwuta julli ne ko mënuma koo julliloo. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahoo ne ko ndax da nga julli yow? mu ne ko waaw. sëriñ bi ne ko man nga waxtu julli wu jot nga ne ko jugal julli? mu ne ko waaw. sëriñ bi ne ko dangay def loolu ba bis ba dikk ngeen ànd fa leen ko digaloon nga ànd ak ña daan julli mu ànd ak ña daawul julli. wér na lool. xool aaya bi yaa maxsharal jinni wal insi alam yaatikum rusulun minkum yaqussuuna alaykum ayaati wa yunziruunakum liqaa yawmikum haada. day mel ne sunu borom li muy sàkku ci njiit yi xam moo di leeral ak bëggam ak li muy tere. bu ñu ko xamee la ci des moo koy féetewoo. yaa ayyuha rasulu balligh maa unzila ilayka min rabbika wa in lam tafaal fama ballagta risalaati maa ala rasuli illa al balaag wallahu yaclamu maa tubduuna wa maa taktumuun maa alayka min xisaabihim min shay. yàlla na dimbali ci ak topp ak sopp. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahoo ab tubaab mas na ko abbu ab téere ne ko ma xool. sëriñ bi ne ko sama téere ku tilim du ko laal. mu ne ko ci subaak léegi sangu naa fi ñetti yoon. sëriñ bi ne ko innamal mushrikuuna najasun. fa tilimam nekk loxo mënu faa dem. wér na. xëy na ki koy firil wax ja la wax lool wala alam. waxi sëriñ bi ci wéetal yàlla wa qadaa rabbuka allaa taabudu illaa iyyaahu wa abudu llaaha wala tushriku bihi shay'an. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa fàttali lu yàgg ba mu génnee dajale ña fa nekkoon ne leen xanaa namoon ngeen ma. ñu ne ko waaw. sëriñ bi ne dama nekkoon ci ab téere bu ma leen doon defal fii mu ne nag yegg na. daa di tomb benn tomb ne yàlla bu la wóoree ne kenn mënu koo xam kenn gënatu la koo xam. wassalaam. wér na. day mel ne li mu jublu ci xam gi moo di jot dëgg-dëggam. loolu nag mbindeef yépp lott nañu ci. subhaana man idraakuhu mamaalu anil huda wa aksuhul kamaalu. ndax nit ku nekk nangu na ne am na jamono yu mu doonul woon dara sunu borom andi ko àdduna xamul dara mu di ko dolli ci waxtu wu nekk. wallahu yaalamu wa antum laa taalamuun wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa. day mel ne kon ku ñuy topp la di ko sopp. wallahu alam. waxi sëriñ bi ci teggiini jàkk. am na mag moo xam ne am na doomam ju nekkoon ak Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba wàcc. bis mu ziyaar si sëriñ bi ànd ak moom ca jàkka ja. ba ñu jullee ba sëlmal mu tàllal ay tànkam ba ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu séene ne ko ahmadu mag mu toll ne yàlla kenn dana déeyaaleeg moom di tàllal ay tànk. mu daal di koy bank. wér na lool. ndegeem jàkka barab bu jaamu la ku fa nekk waruta wax lu jëmul ci yàlla tabaaraka wa taala. wërul la def loo xam ne ku ko gis day jàpp ne jaamul. bu ko mënul mu génn. walla alam. waxi sëriñ bi ci siyaare ab sëriñ. am na naar bu mas a wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu dama laa siyaar si. sëriñ bi wax ko dara mu wax ko ñetti yoon. sëriñ bi ne ko siyaare ak dolliku la. benn mu feeñ wala mu nëbb wala mu boole ñaar yépp. siw na. maa ko indi ci wolof waaye ci arab la ko wax. walla alam. am na xadis bu yéeme lool ci siyaar. sëriñ bi indi na ko ci téereem bi tudd Nafaa'isu Durar. walla alam. waxi sëriñ bi ci diggante ab taalibi akub sëriñ. wattabi sabila man anaaba ilayya ila axiri. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ab sëriñ akub taalibe li dox seen diggante moo di taalibe bi daa dégg yàlla tabaaraka wa taala di wax ne wa anna haada siraati mustaqiman fattabiuhu. mu ñëw ci koo xam ne yaakaar na ne xam na yoon wa mu ànd ak moom mu teg ko ca yoon wa. ñuy dem ba mu yàgg mu gis aw ñal mu bëgg a jaat mu ne ko xanaa waxuñ la woon wala tattabiu subula. ñu àndaat ba yegg ci ab noppalukaay mu wéeru fa bëgg a wëy. mu ne ko yëggagunu mu daal di jóg. ñuy dem. loolu nag ku la koy defal ma nga lay teg ci aw yoon du caagéene dañuy tingoom kenn ci yéen di ko tàbbal àjjana wala nu koy boot. wér na. waxi sëriñ bi ci ànd ngir yàlla tabaaraka wa taala waatasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu ila axiri. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ànd gu yàlla rekk tax alhamdulillahi moo cee mujj. ànd gu yàlla taxul inna lillahi wa inna ilayhi rajiun moo cee mujj. wér na lool. misaali sëriñ bi ci diggante ku baax ak ku bon.
Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa ku baax day ragal ku bon ngir ragal ak xab, ndax ku bon daa mel ne ku yor lu bonam def ko ci mbuus woyof, ku baax ku dajeek moom te moytuwu ko seexlu ko da ko koy xëpp ñu yam. ku baax itam mi ngi ak jaas yi dëggam joo xam ne ku bon ku taseek moom te moytuwu ko da ko koy xëpp mooy dóor wala da ko koy xab. bi sëriñ bi waxee lii am naar bu ko laaj xapp ak xëpp, sëriñ bi ne ko loolu sunu maxaarijul xuruf la, ku ko nàmp moo koy xam. xëpp moo di sotti lu bon, xapp moo di dóor wala alam. waxi sëriñ bi ci kuy wut yàlla, yujaahiduuna fi sabilillahi wala yaxaafuuna lawmata laa'im ila axiri. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na kuy wut yàlla tabaaraka wa taala day jàppe boppam képp muy kuy dund, ñi ci des mu jàppe leen ñu faatu duñu ko mën a yàqal, wala mu jàppe boppam ku faatu ñi ci des ñépp mu jàppe leen ñuy dund wér na. mel na jubli gi moo di bañ a geestu ku dul yàlla tabaaraka wa taala, loolu nag bari na lu mu koy indi ci ay mbindam wala alam. waxi sëriñ bi ci tënku ci ak tànnam ak ndigalam, fa inna maxtaarahu llaahu tabaaraka wa taala lakum huwa aljaamiu lissaadaati. am na ku mas a tudd yàlla ca kaw fi kanam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mu ne ko loo ci jublu, mu ne ko xanaa yaakaar ne lu baax la te war. sëriñ bi ne ko waawaaw bu àndeek ndigal de baax lool, waaye fii ci sunu jamono lu fi waay di jëf lu mu rafet rafet ak lu mu baax baax te ndigal la ko jëfloo jëlewu ko fii fi nun, loolee waaje ko bisi penc mi ngi mel ne waaje lu ñu for. xanaa xamoo ne lu ñu for mën naa waaj waaye mënta wàll, wér na lool. kon ak tànn ak ndigal war na ci bépp murit mu koy fexee am te leen di taqoo. kii nag yàlla na ko yàlla jéggal li mu def ci kanamu sëriñ bi, am na jëfin yu ko gën a mat gën koo teggin. wala tukassirul kalaama indahu bal kun samuutan li taxuusa rushdahu. mel na sàmmonteeg teggin ni mu mën a mayee lu bari lool ci aw yiw, ni la mën a xañee lu bari ci aw yiw. yaa ayuha alladina amanu la tarfau aswaatakum fawqa sawti nnabii wala tajharu lahu bilxawli ka jahri baadikum li baadin an taxbata acmaalukum wa antum la tashcuruun. inna alladina yagudduuna aswaatahum cinda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. ba tey lii sëriñ bi wax may nanu yaxiin ci bis penc, ba tey leeral na lool ne xam ne la fay bëgg a xew ni mu koy nettalee ci ay xasidaam lu bari. ida li rabbi anatil wujuuxu fa lil jinaani minhu li tawjihu. yàlla nu yàlla dimbali ci topp ko ak sopp ko ak yam ci moom wallahu alam. wàlli moo di dem ci mbooloo wallahu alam. waxi sëriñ bi ci yar, wa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday cheikhi fa yalqa mihana. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñi yaruwul nañu leen yar, ku ay way juróom yarul àdduna yar ko, ku àdduna yarul bàmmeel yar ko, te ku bàmmeel yar dana yar. waxi sëriñ bi ci woyofal kàddu ak toroxlu, fa quulaa lahu xawlan layyinan la'allahu yatadakkaru aw yaxsha. am na ñaar ñu mas a ñëw ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu, mu laaj kenn ka noo tudd, mu ne ko Muhammad, dëgëral kàddoom. mu laaj ka ca des noo tudd, mu ne ko Muhammad, woyofal kàddoom. sëriñ bi ne ko mel na ne yow soxla nga ndimbal, wër na. waxi sëriñ bi ci muñ ak rafetal, wasbiru inna allaha maa sabirin, sadaqallahu alazim. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Muusa Halima Gueye radiallahu taala anhu, bu ñu la defee lu la naqari nga muñ ko te yàlla tax, day def ab tomb bu leer ci sab xol, boo ko defaatee mu defaat beneen tomb ba mujj xol bépp doon leer. boo ko muñul mu def benn tomb lëndëm ci sab xol, boo ko defaatee mu def beneen tomb ba mujj xol bépp doon lëndëm. siiw na. waxi sëriñ bi ci liggéey, amalu ala daawuda shukra wa qalilum min ibadiya shakur. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa woote ba ñu daje mu ne liggéeyi leen liggéeyi leen liggéeyi leen. li tax ma leen koy digal moo di ku liggéeyuwul faaw mu sàcc, te menn mu kallaf waru la wéy ci ak càcc, wér na. xëy na waxin wi xawee des waaye noonu la ko bindee. wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami la yanfau al ilm wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. su ko defee ci lépp war na nuy bàyyi xel na sunu borom dañoo bind ngir jaamu ko, jaamu gi it ay ndigal ak i tere. bépp liggéey bu nuy tax a defuk tere wala mu nuy tax a bàyyi ak topp nu koy moytu, ndax bu nu amee te mënunoo jaamu itam am gi du bari njariñ.
fa kul xalaalan in aradta an tuti allaha wa rasula ya hada al muti wallahu alam. waxi sëriñ bi ci jaay ak jënd ak adak. wa axalla allahu al bay'a wa xarama riba. am na borom alal bu mas a bàyyi koo Dakar ñëw ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu ne ko dama doon indi adaka, dama dégg ñu ne ku ragal yàlla lañ koy jox. sëriñ bi ne ko def nga lu baax, boo delloo Ndakaaru nga seet juróom-ñett ñooñu sunu borom wax koo ca gis nga jox ko ko. boo leen xamul nga seet ku leen xam mu xamal la leen. ndax man damay génne adaka te kuy génne adaka du lekk adaka. xëy na da ko waxee noonu ngir mu gaaw a dégg li mu wax ndegem bëriwul xam-xam. ba mu demee def noona ba noppi ñëwaat waneen yoon indi ñeenti téeméer jox ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko def naa ni nga wax waaye dama bëgg ñeent. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko bu ma ko xamee te muy lu yàlla daganal te sant ma ko danaa ko def. mu ne ko li may wax kay du lu xaraam. sëriñ bi ne ko waxal ma dégg. mu ne ko damaa bëgg doom ju góor tey jaay te bëgg mu barkeel ak gudd fan lool ak suma faatoo tàbbi àjjana. sëriñ bi ne ko yi nga bëgg dara doonu ci lu yomb, waaye dana nu la teg caaw yoon woo xam ne boo ko wàccul da nga am li nga bëgg. doom jooju nga bëgg da ngay dem ci jigéen joo xam ne bëgg na la nga bëgg ko, ay mbokkam bëgg la nga def ci alal ju la lew. boo ci amee doom sunu borom dana ko sàmm ba mu def li nga bëgg. mu ne ko mën naa ko. sëriñ bi ne ko defal ndànk, waxuma da nga ca am doom, dama ne bu ca yàlla dogalee doom dana la ko sàmmal ba mu mën laa wuutu. boo dee jaay bëgg mu barkeel da ngay jaay lu mbindee fi bëgg te yombal njëg gi, ndax jëfeelu njëg ak téye lu nit ñi soxla ca sukuraat la lay xaar. boo bëggee gudd fan da ngay moytu fecce warma ak dogum mbokk. boo bëggee boo faatoo daal di tàbbi àjjana da ngay taqoo li yàlla bëgg di ko def ba faatu, li muy tere nga di ko daw ba faatu. boo leen xamul nga dem ci ku leen xam mu xamal leen ko. daal di bind juróomi jiim ja ne ko jébbalu, jàng, julli, joxe, jannatu. mu ne ko xamuma ko. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko boo dee jébbalu dangay jébbaloo ci ku mat ab sëriñ. boo dee jébbalu dangay jébbalu ci ku mat ab sëriñ. boo dee jàng yàlla tax, boo dee julli yàlla tax, boo dee joxe mu doon lu la lew, boo ko bàyyiwul tàbbi àjjana. daal di koy bindalaatal juróomi jiim ja ne ko jaay, jeyu, jeelu, jooy, jëhannam. mu ne ko xamuma ko. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko boo dee jaay daa am àq yoo ci war a génne, mel ne àqi waajur ak azaka ak sarax. boo leen génnewul mooy waral ak jeyu, te boo jeyoo jeelu, te boo jeeloo jooy daal di tàbbi jëhannam. siw na. waxi sëriñ bi ci ku nar a texe ak ku naruta texe. li gayrin taxaa bil muntaqa kullu di shaqa wa yanxu bihi naxwi saidun wa du tuqa. am na ku ñuy wax Moustapha Maroon radiallahu taala anhu, moom moo njëkk ci armeel yi. ba ñu koy denc Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ñëw na ba ca armeel ya ka doon gas. ba mu gasee ba mu yegg ci bëti woomam sëriñ bi ne ko baax na, temal ca wet ga ca des. mu dem ca wet googa di gas ba mu yegg ci bëti woomam mu ne ko baax na. bàmmeel ñaari bëti woom. ba ñu ko dencee ba noppi fekk na am na koo xam ne daa xàccoon ci sëriñ bi ba dellu fa mu dëkkoon te faatu woon njëkk Moustapha Maroon. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne fan yële amul ku fi faatu woon. ñu ne ko kay sëriñ bi ak texe day wommat ku nar a texe ba yóbbu ko fa ñuy texe, ak texee di itam day jiital ku nar a texee di ba foofu. wér na lool. am na ko faatu woon ca péncum njaareem mu wax ak texeem te ak zahiram doy waar lool. xëy na moo di lii wallaahu alam. waxi sëriñ bi ci ku jinne sadd ba mu faatu. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nañu koo laaj ku jinne sadd ba mu faatu ci luñ koy àtte. sëriñ bi ne ca la mu nekkoon njëkk jinne di ko sadd. wér na lool. loolu moo tax mujj gu rafet mat nay ñaan lool. rawante na ak jamono ji nu nekk nun tey jàng ñaan gi jóge ci Yonent bi sallallaahu taala alayhi wa sallam wa barak ginnaaw julli gu nekk. sëriñ bi andi na ko ci xasiidak wa wassayna al insaana bi waalidayhi husna. mi ngi nii allahumma ahsin aqibatana fi l umuri kulliha wa ajirna min xizyi dunya wa adabi al axira. waxi sëriñ bi ci saytaane wala tattabiu xutuwaati shaytaan ila axiri. am na ko ma sa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu saytaane damay gàllankoor, ma bëggoon ku ma ci dimbali ba lu ma bëgg jëmati ci lu baax man caa jëm. sëriñ bi ne ko da ngay fase doomam ji ngay denc. mu ne ko doomam. sëriñ bi ne ko waawaaw. mu ne ko kuy doomam. sëriñ bi ne ko moo di àddina.
ku bëgg a tàggoog moom fase doomam jami denc